ils ont élu des gens man mii di wax ak yoon bu doon sama sago man lañu élire wuñ ma ñoom la ñu élire dangul naa leen bu doon ñoo xam ne ñii souteniruma leen damay maandu seen affaire ba dóor xeer jot ba dóor xeer. bu doon sama sago man la ñuy élire wuñ ma nangul naa leen ko loolu wax la joo xam ni ku ko wax doon na neex torop ñi lay déglu doon ay borom xel lan lañ ci mën a jàngatee en tant que koo xam ni bokk nga ci benn parti politique bu mu mën a doon lan lañ ci mën a jàngatee en tant que koo xam ni bokkoo benn parti politique sympathisant nga Boubacar Camara kàddoom yi may bëgg a ñëw li ci jara jàngat dafa bëri te li ci am solo it dafa bëri njàngat yu bëri mi ngi ci bala ma ciy ñëw dama bëgg a def benn entre parenthèse bu ndaw ci kàddu it yu am solo yoo xam ni son excellence président Bassirou Diomaye moo ko yëkkati démb. presse bu ne bu commencé di wax lenn moo mën a am ñu wax lu dul dëgg pour yàqal pour jàpp ne ñu ngi may yàqal tooñ ci nit yoon topp leen parce que ci diffamation lay nekk ak diffusion de fausses nouvelles. ñu wax lu dul dëgg jàpp ni ñi ngi may yàqal tooñ ci nit yoon topp leen lii nag bu fekkee kilifa dafa toog di ko wax. njiit dafa toog di ko wax en tant que président de la république dafa toog di ko wax day doon lu dal xel bëri na nag tey kuy déglu kàddu kilifa muy wax surtout ci côté politique doo ko jox benn gëdd ngir dangay jàpp ni naka jekkat réew mi kilifa yi fi daan toog di wax bu ñu daan wax doonuñu woon wax lu ñu gëm dañ doon wax rek pour ndax nit ñi dañ doon wax pour tappale dañ doon wax pour yu mel noonu mais est-ce que ñëpp a yam olof ni woon ndox fa mu daan taa ba tey soo fa demee fekk fa tepp-tepp te dem na au-delà de li topp sax ci wax ji moom moo gën a jara ba xel déglu leen lii. wala ñu wax loo xamante ne dëgg la lu may déranger parce que man maa ko def ma xam ne man maa wàcc yoon ma tegu wàcc yoon bu dee samay nit lañu ma teg leen ci yoon sant leen ci bu baax nag. kon ñaar yi nga mën a def wax na ko benn mooy nga sosol ko ngir yàkkal ko mais bu ci yemoon dëgg-dëgg doo mën a xam ana fan lay taxaw pour nga mën ko seede. ci njub laay góorgóorlu ci jubal lay dox ci jubanti laay taxaw donc képp ku ma ci mën a dimbale ci ne ma lee da jubul ma xool loolu jubul dama ko ciy sant bu baax a baax a baax qu'il s'appelle journaliste qu'il s'appelle lanceur d'alerte. ci njub laay góorgóorlu ci jubal lay dox ci jubanti lay taxaw lii moo tax mu mën ko. lem ci toftal gën ko leeral te mooy képp koo xam ni muy lanceur d'alerte muy journaliste gis nga lu tegewul ci yoon soo ko waxee moom mu sant ko yàlla lii mooy démocratie waxin bii mooy waxinu ku bëgg réewam waxin bii mooy waxinu ku jub dañ ko gis ci moom moo tax ñu mën ko seede ba keroog ñuy gis leneen ci moom te yàlla bu mu am. Qu'est-ce qu'on n'a pas dit de nous qui n'était même pas vrai? Est-ce que ça nous a empêché d'accéder au pouvoir? Non. Ce qui ne nous a pas empêché d'accéder au pouvoir ne nous fera pas perdre le pouvoir. ana lan lañ waxul ci ñun te mi ngi nii mujj nañu jot ci pouvoir bi di ko doxal kon la nga xam ne mënuñoo xañ ñu jot pouvoir bi loolu mënul tax ñu ñàkk ko lii mooy gëm-gëmam. entre parenthèse la woon ngir ay kàddu yu am solo la yu jara fésal buñ jógee ci loolu nag ñu ñëw ci àllekalaj ji mooy Boubacar Camara balay boobu nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal. nga nekk président ak nga bañ a nekk le président le problème mooy que naka nga mën a contribuer ci sa xam-xam ci sa temps pour que Sénégal jëm kanam. nga nekk président ak nga bañ a nekk président le problème du loolu Boubacar Camara nee na moom li mu gis mooy. ana naka nga mën a contribuer ngir ñu ànd defar Sénégal moom loolu la gëm. mën nañu wax ni moom wujjug ñu yor nguur gi la parce que moom dafa àndoon ci ñi nga xam ni dañ doon ut nguur ni ñoom mais su waxee lii kon moom nan la gisee ba tax moom bi ko yàlla ñàkkee jox nguur te jox ko keneen koo xam ni moom la ko doon xëccool terewut mu mën a waxee nii nan la gisee ba tax mu waxee nii. bu pouvoir bi gagné woon. ci laay am déception ma ne kon coono bi ñu def yëpp fayuñu ko bi ñu gagné nag man dama kontaan. su ko mënee wax automatiquement da nga ciy xamee ni kon moom bokkul ci leader yi nga xam ni dañ doon participer ci élection présidentielle
ngir nguur moo leen soxal ngir jiite réew mi moo leen soxal mais moom da doon participer parce que liggéeyal askan wi moo ko soxal mooy li waral même bi yàlla dogalee moom gañewul élection yi toujours mi ngi gis boppam ci ñi gañe élection yi di Pastef parce que simplement ñoom ci opposition bi lañ bokkoon comme moom moo tax xolam sedd na ci kon kii askanam moo ko tax a jóg su ko waxee gëm nañ ko léegi nag moom gañewul mais même su gañewul amoon na ay gis-gis ak ay gëm-gëm yu mu amoon moom ba taxoon bu gañee réew mi ci lay dox est-ce que gis-gisam yooyu gis na ko ci ñi gañe réew mi muy Pastef est-ce que gisu ko ci lan moo war a mën a waral moom mu mel na ku àndanteeg ñoom ci xel mu dal. les idées essentielles yi nga xam ne man ci laa gëm ne fa la ñu war a jaar pour développer réew ils l'ont épousé mu ngi seen projet. les idées essentielles yi nga xam ne ci lañ war a jaar pour tabax réew mi ngi ci seen projet moom loolu la gëm loolu nag mooy li ko may même bi nga xamee ni yàlla dogalul moom mu yéeg mu am gis-gisu que ñi yéeg ak moom benn la parce que bu fekkee ñun ñëpp dañu woote ni Sénégal moo ñu tax a jug Sénégal moo ñu ñor kon comme doon ci ñun te nga gis ni yow li nga bëggoon doxal méngoo na ak li muy doxal sa xol daf ci war a sedd lii nag jàngat la boo xam ni ki ko war a njëkk a jot mooy ki jiite kër dof yi boo amoon gis-gis bi cuune ak télé gii mu nekk di ko dox contre Ousmane Sonko du ko def mais ñu nit dañ ci xamee ni kon réew mi ñoru ko askan wi ñoru ko mais nguuru moo ko ñor. donc ce n'est pas ay taf yëngal ay lii baax na lii baaxul l'orientation la vision je la partage totalement. la vision je la partage total moom baw ci dara kon doxul ci dara tappale doxul ci dara caaxaan li mu gëm lay wax moo tax mu ni la amul taf yëngal mais amaana dina am ko xalaat ni kii kat li muy wax est-ce que nekkul daf koy wax pour intérêt parce que bàyyi na ba gars yi yor pouvoir bi toog mu mel na kuy wax ngir am lu mu bëgg ci ñoom léegi nag loolu dina am xëy na ñu ko xalaat est-ce que noonu la demee mat naa leeral. moi j'ai été clair depuis le début soo ma suivre j'ai fait une sortie le soir de l'élection on a fait un communiqué sur le gouvernement on a fait une sortie sur la déclaration du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye quand il a fait sa propos j'ai fait une émission ci benn chaîne pendant 1 heure de temps j'ai expliqué notre positionnement du début à la fin. li muy wax Sénégal yëpp la fekk ci suñ kanam la woon moom bi nga xamee ni nee nañ Bassirou Diomaye Faye gagné na fa saasa ci la jël position bi mu jël te loolu ñun ñëpp di Sénégalais yi fekk nañ ko beneen bi ci des mooy am na coow loo xam ni jot na fay judd te bu coow li bu kenn foog ni jeexagum na parce que ci lañ jëmaat te mooy coowal Assemblée nationale xëy na fan yi xaw na sedd mais dina yeewuwaat parce que Ousmane Sonko fan lay mujj ak ñoom lu mu nar a def nan lay doxale loolu nag boroom xam-xam bu toll na Boubacar Camara politicien ku am gis-gis ku dégg jamono ni muy doxe ci wàllu politique ku réew mi soxal kooku faw ñu ciy soxla xalaatam ak gis-gisam nan la gisee tey Assemblée nationale bii nga xam ni ñooy bëgg a nekk di lëmbe réew mi. crise bu rëy boo xam ne commencé na et la première décision bu président bi war a jël mooy dissoudre immédiatement l'Assemblée nationale. moom crise la ko jàppee ci bu fekkee président tasul assemblée bi crise la ko jàppee man bokk naa ci ñi nga xam ni li ma gëm mooy assemblée bi dañ ko war a tas. te jàpp naa ne li ëpp ci Sénégalais yi li ñu gëm mooy assemblée bi dañ ko war a tas te malheureusement aussi li ëpp ci boroom xam-xam yi ñuy déglu ci Sénégal te fekkoon ñu ñeme leen ngir seen jub ak seen jubal dëggu bëgg réew mi doon dox ngir réew mi ñoom ñëpp li ñu wax mooy assemblée bi dañ ko war a tas kon président Diomaye premier ministre Ousmane Sonko assemblée bi da ngeen xam ni dañ ko war a tas te loolu la Sénégalais yi revendiqué loolu la ñu laaj loolu la ñu wax ñi ëpp ci Sénégalais yi loolu la ñu wax. mais du teree ñu jéem ko xaar mu leeralal ñu lan moo tax ñu war a tas assemblée nationale. li tax ñu war ko dissoudre immédiatement assemblée nationale bi waxuma sax ay problème mu légitimité parce que légitimité moom pratiquement boo xoolee ni ñu juddoo depuis les listes qui ont été liste titulaire liste suppléant assemblée nationale bi moo fi dem biir assemblée
député yi jël seen procuration jox ko beneen député c'est du jamais vu. Assemblée nationale moo ñëw dàq fi Mimi Touré de façon complètement illégale ku ñu élire. Assemblée nationale bi moo fi indi dem def loi ci affaire report élection. Assemblée nationale moo fi ñëw def benn commission d'enquête boo xam ne mosul job dañ ko defoon rek pour mais je te dis Assemblée nationale bi li mu def ci dégâts. li mu def ci ay dégâts kenn xamul nu mu toll te lii nga ci lim lennat la ci li Sénégalais yi fekke assemblée bi doon ko def ñëpp fekke ko te lépp ay toj-toj moo ci ëpp. man dama waaru comment se fait-il que Assemblée nationale bi mën a am un minimum de crédibilité. amuñu benn mérite pour ñu jox leen le minimum de crédibilité loolu moom yàlla dogal na ko amuñu ko mais du tere ba tey dinañ ko xaar ci mu leeralal ñu nan la gisee Ousmane Sonko kàddu yi njëkk a yëkkati jëmee ci ñoom li ñu bëgg ak nan la ci nar a doxale moom Boubacar Camara nan la ko gisee. Premier ministre ñëw ne leen dinaa ñëw te ku muy waxal kan lay waxal un membre de son parti qui est député sur Facebook ñooñu def seen réunion ne ko bul ñëw parce que règlement bi reconnaître la lii mu ne leen du ma ñëw non seulement du ma ñëw bu ñu ko rectifié wul sama déclaration de politique générale dinaa ko def dans un autre appelons ça jury populaire man ba léegi c'est deux hommes politiques qui parlent sur Facebook. muy kan muy Guy Marius Sagna ak premier ministre Ousmane Sonko ba tey ñoom ñaar ñooy wax feeñal na ko ca wax ji fan la ñuy waxee ca Facebook. président bindul assemblée premier ministre moom mënul bind assemblée président bindul assemblée kenn waxu leen du ma ñëw yow nga réunion nga ne kii daf ñu manqué respect bu la neexee nga ne comme daf ñu manqué respect am na ministre bu war a ñëw def déclaration débat d'orientation budgétaire du fi dugg te kooku moo am article boo xam ne ci règlement intérieur moom moo organisé le débat d'orientation budgétaire. kon donc ñoom taxawuñ ci dara li ñuy def ak li ñuy wax sax xamuñu fuñ ko teg balaa ñu koy def wala ñu koy wax na ni président de la république moo am sañ-sañu bind moom moo am prérogative pour bind wax ni Ousmane Sonko pour mu dem defi ji ko nii la ko gisee naa la ko gisee lii la ci bëgg laa la ci bëgg te defagu ko ñoom ñu wëlbatiku ci loolu bëgg fësal seen nakar wala bëgg a jàkkaarloog moom bàyyi fa Ousmane Sonko tooñ askan wi bàyyi fa Ousmane Sonko mais dem tooñ règlement bu assemblée nationale kon ñoom lii lañu def taxaw nag fësal ko ci lu leer. yow assemblée nationale ban pouvoir nga am pour tere ministre teg fa tànkam nga ne parce que kooku chef am moo ma ñàkkee respect donc du fi dugg ça veut dire que benn ministre dootul dugg assemblée nationale dootoo voter budget amul benn loi muy proposition de loi muy projet de loi boo xam ne mën nañ ko voter assemblée te ministre bi taxawul représenté kon yow assemblée nationale nga décider c'est la cerise sur le gâteau nga décider ne ministre du fa dugg parce que premier ministre da la manqué respect te yow ki la manqué respect bindu la président bindu la yow amoo benn pouvoir bu la koy permettre nga yeewu ne du fa dugg yow kay bien li war a tax ñu def assemblée nationale mooy ñuy voter loi yi mënatul am yow kay bloqué nga institution yi loo fay defati ndem bloqué nga institution yi li nag leen rek nga ciy jàngate mooy la daan am rek moo amaat lan moo daan am mooy fu ñu mësaan jëf ñoom fu ñu mësaan wax nga yëg seen incompétence da ngay xam ni ñii dañu cuune da ngay xam ni à chaque fois ñuy def li ñuy def duñ ko teg ci xam-xam duñ ko teg ci xarañteef ci lii lañ mës a dox loolu moo waral même bu ñuy mëne benn combat ci seen biir stratégie yi ñuy teg duñu sax xam ana lan la ñu war a def ak lu ñu war a def ba waral na même dañuy bëgg a xeex bay salfaañe ak yelleefu askan wi. léegi nag est-ce que nag ñoom ba heure bii war nañu nekk di ñu tardeel te fekk na ñun ñu voté ba wàcce leen ngir seen tële seen cuune seen jubadi seen soxor ak seen yudul jeex fal ñeneen ngir bañ ñu tardeel ñu ngir bëgg soppi réew mi te ba tey ñu tardeel est-ce que loolu ñun war nañ ko nangu.
déedéet bu fekkee waruñu ko nangu kon moo waraloon ñu fal ñeneen mais kon lan moo tax ba léegi problème bi réglé wul lan moo teree mu réglé. Le président doit prendre ses responsabilités, demander la dissolution immédiate en disant que cette Assemblée nationale a bloqué le pays. Effectivement même bu dee bloqué guñ dëkk bi it moom la ñu bëgg même bu dee bloqué guñ institution yi moom la ñu bëgg pour seen propre intérêt kon nag li mu wax mooy dëgg mooy président Diomaye moo war a jël responsabilité am te mooy bokk na mu xam ne bokk na ci li waraloon ñu fal leen ñoom parce que dañu sonnoon ci ñu ñuy fontoo di dénk ay nit yoo xam ne dañuy fontoo di ñu fowe lii moo waral ñu yëgal leen lan lay xaar ba heure bii te defu ko mais lu mën a xew l'essentiel mooy loolu la sénégalais yi di xaar ci moom ak gouvernement am président def na ko nag defu ko l'essentiel mooy actuellement bàyyi na leen ci li leen neex ñu continuer di fowe di nabbee di fontoo askan wi lii moom am na ci seen bànneexu bakkan ci lañ nekk kon président bàyyi na leen ci lu leen neex. 12 ans nga nekk fii di yàq réew mi suba ak ngoon ñu nekk di opposé wu jël pouvoir bi bëgg a defar réew mi lu ñu laal ngeen nañu wéy lii nga def. waroon nga ko waxee nii lan nga bëgg ñu def leen. dama bëggu ngeen xam ne Sénégal changé na ngeen muñ bàyyi ñu liggéey bu ñu échoué ngeen dem ci population yi ne leen ñii ngeen. émission xamuñu dara voilà. lii Boubacar Camara wax mooy dëgg lii mooy li war a am te il est temps nag parce que mi ngi bëgg a te lépp tuuru kon président Diomaye ñi ngi la ciy xaar xamal ne askan wi ñi ngi la ciy xaar te yéen a ngi bëgg a yeex lii képp koo xamante ne ni yaa ngi wax ni bëgg nga réew mi daf laa war ñor. ñi nga xam ne dañu bëgg a yàq aussi dootuma leen bàyyi. dootoo leen may dara. dara du ma leen may dara. te muy dëgg lépp lu mu jaral yàqkat bi ngir mu yàqal la li nga yor war na laa jaral lu ko ëpp ngir du yàq li nga yor moo waral moom mu ni képp ku taxawate ngir yàq moom du la ci bàyyi te yow mii dama seetaan waroo ko cee bàyyi ak noo mën a participer mais sa participation ba ko xeeb ngir ñu ànd gunge projet bi lii moo yëfi gor lii moo yëfi patriotisme lii moo yëfi képp kuy sénégalais te doon bëgg doon woote rupture ci lii nga war a dox fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.